waaw problème bi mooy damay woo sama ñaari seex yi nga xamante ne ba mu judduwee laa ci gëj a xam dara. say doom. ñaari seex góor ak jigéen ndax bi ma nekkee xale dama ko amoon boobu maa ngi toll si 15 ans si benn kër gi ñu ma joxe woon foofu léegi nag ba ma nekk foofu ba doomu mère bi si boppam am ak man xale yooyu ma jóge foofu dem Pastel unité 2. xaaral dafa am fu ñu la joxe woon. fi ñu la joxe woon doomu mère bi nga nekkaloon moom nga amal doom moom moo la ëmbal. waaw ku siiw la sax. ok ngeen am ci ay seex. waaw léegi nag man après dama jóge foofu. nga ne moom dafa siiw nit ñi dañ ko xam. waaw lan lay def. day woy rappeur la. ok waaw léegi man bi ma jikkitee foofu dama dem sama yaay fee Pastel unité 2 côté terrain basket bi foofu lañ dëkkoon. léegi nag ma nekk foofu ba am doom man nag may am doom man ci ay nelaw laa amee doom. parce que waaw léegi man xam nga xaw ma parce que man nee naa ko yaay sama lan moo nekk sama biir bi nii mu ne da nga am taab ndekete boobu ëmb la dégg nga. léegi nag yow boobu ñaata nga am. boobu man xale laa amoon naa 15 ans. ok à l'âge de 15 ans si lañ la trompé nga am. waaw ci kër gi ñu ma joxe woon foofu. waaw léegi bi nga amee doom. léegi nag man bi ma amee doom ñaar. bi nga gisee sa biir bi di funki da nga laaj sa yaay. waaw mu ne ma da nga am taab. taab la ma wax ndax ma daal ci ëmb bi daal dafa ma cee ndax daal ba remarqué wu ma ci dara tamit dégg nga ba ñu may amee doom man dama nelaw bi ma amee doom ma am ñaari seex laa am. dégg nga ba mu ne ma nàmpal ko ni ma ne ko ñemewuma ko sa doom nga naan ma nàmpal ko boobu man am naa leen te xaw ma ne sax ñii samay. yow xale yi bi ñu juddoo da nga jàpp ne sa yaay moom moo leen jur. waaw ba mu ne ma jël ko nga nàmpal ko ma ne ko ñemewuma ko. dégg nga léegi après mu jox ma ay comprimé daal la ma doon jox man may nelaw rek xaw ma dara presque ci vie bi. dégg nga léegi nag moom mu dem Diourbel raison ñu séddoo xale yi yaay ko góor gi récupéré ko jigéen ki moom mu récupéré ko góor gi moom dem Diourbel amul benn mbokkam nag bu ci for lu tolloog bunu puso. ok bi mu demee Diourbel yow fan nga nekkoon actuellement. man fii dama bàyyiwaat Dakar. may liggéey waa xaw ma par at ba at laay dem tëbëg si te su ma demee sax day mel ni day yàkkamti daal pour ma dem mënu ma remarqué ba xale bu góor bi ni mu màggee sama kanam man sama rakk laa ko fa woon. te mosoo jàpp ne xale bu góor bi sa doom. mos nga ko remarqué mais daf ma daan jund ci ay wax chaque jour naan ma di nga wax sa soxla man comprendre ma. kan dina wax soxla. moom loolu la ma daan wax dama daan junj naan ma soo bëggee di nga wax say soxla léegi nag man tam ma daal jëm. lan lay ëmb. di la sa yaay di la junj naan la di nga wax sa soxla loolu lan moo nekkoon ci ginnaaw. waaw xam naa ne boobu xale bi loolu wax mais man jëliwu ma comme ci ay nelaw laa ko amee man xaw ma te moom it war na maa wax li xew lan la mu nëbbu ma ko. te xale bi beneen tur lañ koy woowee santale ko sant jëkkëram muy jëkkëram sama papa digle. pour kooku noonu santam lañ ko santale. xam nga dama yaakaar ne ci moom la bokk. waaw léegi nag ma commencé di ko laaj nangu ma wax dara fekk man di ko lool sax man wéru ma bu ma defee écho ñu xamal ma ne yow mos nga accouché sax ay seex ma ne kon sama yaay li ma doon wax naan ma taap la kon lii kon ëmb la woon. kon yow danga feebar dem hôpital def écho ci lañ la wax ne la yow mos nga am doom. ñaari seex. mais yow mosoo woon naa ne ndox mi am nga doom. waaw léegi nag réeroo am na sama diggante ak ñooñu gisuma leen gisuñu ma ba ma nekk Sandaga di liggéey di jaay jus laa doon jaay rond-point Sandaga damay jékki-jékki gis xale bu góor bi mu romb ak ay jooy man xaw ma ko ndax gëj naa ko gis yàgg na presque 17 ans te foogeewuma leen woon sax fii ñoom. boobu kan la boobu ki mu nekk ak sa yaay la wala ki mu nekk ak sa. boobu xale bu góor bi ma defoon loolu la moo may romb nii ma toog nii di jaay jus muy romb nii mais man remarqué ma ko mais moom remarqué na ma ba si yàgg yaayam ñëw fekk moom si bitig bi fu may jaayee jus. yaayu xale bu góor bi nga amaloon doom. waaw. ne ma kii du sama doom bi ñu ma mayoon ma ne ko man sama yaay maye ma te yëguma ko mu ne ma waaw mu ne ma yow waratoo sol sax tubéy ndax am nga doomu xale bu góor ma ne ko man am naa doom fan laa jëlee doomu xale bu góor mu ne ma soo demee nga waxtaan ak sa yaay. yow d'après bi nga jógee hôpital après mère boobu moo la indil confirmation bi. waaw kay. fekk man defoon naa scanner bañ wax ma loolu. ma commencé moom di ko laaj moom ma ca dëkk moom donc maa wax li xew waxuma ci dara. maanaam bu ma ci amee lu leer ci yaay rapport bi la jógee. léegi nag mu ne ma jox ma sa numéro yaay ma jox ko ma woo ko ne ko yaay ndax amul mère bu la woo téléphone mu ne ma mère boobu da woo na ma naan te dootuma woowati moom benn paa woo nañu waaye dootuma woowat ndax la ñuy wër nëpp na bu yàgg.
ma ne ko ñooñu lan lañu war a wër nëb na bu yàgg lan lañu war a wër léegi nag ba mu mënee loolu doomu xale bi góor boobu si laa remarqué xale bi ma xool xale bi ma gis ko moo rapport bi benn lañ ma xam ne moom la kon moom séddoo nañ xale yi waaye man. moo ci bëgg a dolli nga ne. waaw léegi jamono boobu muy am na benn tubaab bu ko fekkee woon bu ñuy wax jéesi te léegi sa ay rasto yu gudd la def moment bii moom sax fekk na ma ba rond-point Sandaga tombé may traversé nii di encaissé foofu jus bu ma doon jaay mu ne ma faatu mu ne ma waxal ak sa yaay mu indi doomu diw bi. mu daal di tudd turu rappeur bi. waaw waxal ak sa yaay mu indi doomu diw bi. te yow depuis loolu da nga war a faju. depuis loolu. ba ne ma sax ñëwal ci restaurant Kinca. xam nga ko. xam naa ko. ma ne kii dafay ne daf maa bëgg a sàcc waaye doo ma sàcc de. ma daw dem. da nga jàppoon ne kooku ay waxu dof lay. waaw kay léegi nag bi ma retourné ñu ne ma yow tubaab bi taxawoon fii def rasta yi ànd ak rapport bi yor na sa photo bi nga nekkee xale. yow lay wër waaye yow déglu woo ko da nga daw dem man kat li muy wax laa comprendre moo tax ma daw dem après ci laa xam ne kon ñoom la. est-ce que am na ñu nekk Sandaga ñoo xamante ne peut-être bu ñu déggee histoire bi ngay wax ni dinañ xam ne yow la. dinañ xam ne man la de. xam nañ histoire bi. mais dinañ xam ne man la xëy na am na ñu ko xam. xam nga foofu marché la ku nekk fay daje ñii dañuy ne fii tey suba ñu ne fee marché la dañuy circuler rek. waaye yaay rappeur bi. waaw bu ko déggee ak sa yaay dinañ xam ne. dinañ xam ne bu baax man mii maay wax ak ñoom seen complice boobu ñu defoon depuis boobu ba léegi laa bëgg ñu dindi ko te génneel ma samay doom moom ñoom ñaari maire yooyu ay complice la. léegi nag ba ma waxee loolu man xam nga laaj naa ko nanguwuma wax ma jël téléphone fekk moom bàyyi na foofu numéro am rappeur bi di boppam. rappeur su ma déggee ñu naan diw di xam nga dama naan kii xam naa ko damay jël téléphone bi ma jël téléphone bi ma woo ko ni ko diw mu ne ma ne ko sa doom bi danga ko dul ñëw lijjanti mu ne ma di réer lu daal ban doom nangam sangam sa ma ne ko sa doom bi nga am ak man danga ko dul ñëw nga ñëw lijjanti xale bi xëy na moom ñemewul ñëw parce que moom nee na siiw la te daa am tur xëy na kon moom ka nekk Jurbel xëy na ñoru ko waaye man sama xale yi ñu jël denc leen ba tey jii ma nekk moment bi tey ma war leen a gis tey ba nekk majeur tey maa ngi ci 32 ans tey ak luñ ko nëbb wan lañ maa mun a wax wala ñu won ma leen ma xam leen. parce que actuellement nii yow ñaari xale yëpp nekkoo ci ak kenn. mosuma ci remarqué it kenn mosuma wax dara ba ma dem ba remarqué ko ba li tax ma remarqué ko si yaay rapport boobu la jóge bi ma woote nag mu të ma sol sama daal laajte fan la dëkk ñu won ma studio bi ma fëgg. bàyyi fa benn lettre ci benn rapport bu ñuul bi mun naa wax tur bi kooku dégg nga ma ne ko salaam ma ne ko ana diw mu ne ma diw de daa génn pour man foofu la dëkk ndekete dëkkul foofu mu nga dëkk ca beneen côté ba ma ne ko lettre bi de moo ko moom mu jël si lettre bi yëpp bind ci li ma ciy bind mu ne ma garaawul indi dinaa ko jox pour man dina ko jox mu xamal ma ne lettre bi moom moo ko liir rapport boobu ci boppam teppi ko pour liir ko ma ne ko lettre bi moo ko mu ne ma man ak yaay diw yaay rapport bi nee na ñoo ko liir ma ne ko yow da nga war a génn si wax bi ndax benn loolu ba muy am fekku la fi te dëgg la fekk ko fi man xaw ma sax rek kooku sax xaw ma ko waa xamul nu mu demee kon yow da nga war a maandu dégg nga fi ma toog noonu foofu la ma fekk nee na man lay kalaas dégg nga di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ma ko wax. te man xaritu rappeur bi nga amal doom ci boppam ma ne ko yow man benn li may dox xamoo ko. kan xaritu rappeur bi nga amal doom wala ki nga amal doom. waaw xaritam bi muy àndal ci clip ci way. waaw kooku si boppam moo ma tiim. di la classe di ma classe di ma wax ay wax yu ñaaw te kooku loolu ba muy xaw xaajul fekk ko fi. fekk ko fi loolu ma ne ko yow nit dangay maandu ndax loo xam ne sa yoon newu ci wax ci danga ciy génn ndax xamoo nu mu demee man li may wër sañ naa sol sama dàll ba fii ma wër ko ndax man boobu ba léegi wéru ma te moom daf ma war a jël mu faj ma. parce que li la dal tamit moom moo la ko teg te ba nga nekkee ci moom la jógee kon man sañ naa sol sama daal dem ba fa mu dëkk laajte ko ba fa mu dëkk pour mu ñëw faj ma. léegi nag man damaa bëgg nit ñi wax ci nañ ma génneel xale yi. ok léegi yow depuis boobu ba léegi sa doom yi gisoo ci kenn quoi. kenn ku góor ki dama ko gis mais ku jigéen ki indi nañ ko ba mu tiib ma fekk ma fi may jaayee zi mu jël ay filmer di ma filmer di daw di dugg ci oto. ci rond-point Sandaga ci boppam la ma toog di filmer. di la filmer yow. di ma filmer jël portable doom sama doom bu jigéen bi benn seex bi indi nañ ko ba mu tiib ma ak ay filmer di ma filmer
maa ngi toog nii te waxuñu ko sax ne kii sa yaay la wala or ko de moom buñ ko waxee ne ko kii sa yaay la waru mu ñëw ba tiim ma di ma filmer di dem. léegi parce que man duma ci woon leen xale laa woon rek te xaw ma woon dara ñoom ñu jël yëpp ba léegi ni noonu lañ noppee ba nar a noppee noonu ak xale yooyu. ok léegi yow actuellement nii xale bi nekk ak sa yaay léegi yow kooku xam nga ne léegi sa doom la puisque kooku bi mu nekkee xale xam nga ko da nga jàppoon ne sa rakk la. mais léegi est-ce que kooku wax nañ ko ne ko yow yaa ko jur. loolu mooy problème bi nag dañ ko gëmloo ko de moom moo ko jur maanaam moom dafa sàcc daw sama yaay la mais dafa daw nanguwul sax gisee ak nii comme rawale na xale bi moom. nanguwul sax wax lu ci jëm amul benn mbokkam du magam ku képp ku ko gën a jege koo xam ne ci famem la bokk. wax na la ci lu tolloog bën puso amut xanaa bu xam dara day am jëkkëram boobu sama papa jiitle bi ñoom ay mbokkam ñoo ci xam dara. ok yow parce que xanaa nekkoo ak sa yaay. maa ngi fii Dakar di liggéey di dem mais boobu ba léegi ba ma ko waxee ba léegi histoire la ma attaqué nangootu sax ma jege ko. yow fi mu nekk nii même tabaski kon bu jotoon doo dem Diourbel. benn magam moo ma récupéré nag su ma ñëwee foofu laay dem. toog fa. kon sa diggante ak sa yaay dafa yàqu ndax xale yi. waaw ndax loolu ma ko doon laaj léegi nag muy demandé dafa dof dafa def nii commencé wut ay pexe daal. pour yow da ngaa dof. waaw dem na sax ba wutal ma këyit xam nga këyitu dof. dem na sax ba wutal ma ko. di wax waa dëkk ba ne leen kii dafa dof ndax ñoom xamuñu dara ci cadre xale boobu te man li may wax xam naa ko lu leer la. te yow fi mu nekk nii dafoo jinne jàpp la yaa ngi liggéey yaa ngi am sa xaalis ak lépp. samay këyit a ngi nii dara daluma mu ngi nii. feebar bi ma jàpp ci bëtti la foofu la jàpp. ok mooy li nga loolu mooy sama problème. ok léegi nag maanaam xale bi nga xamante ne nii rappeur bi moom moo ko jur te yaay rappeur bi nee na la am nga doom est-ce que moom tamit bàyyi na la may nañ la opportunité pour nga gis xale boobu. loolu lañ ma mayul dama leen mënul gisati fenn ba ma ko woowee moom ay saaga la ma doon def moom. rappeur bi ci boppam. yaayam ci boppam ay saaga yu ñaaw la ma doon saaga. te pourtant yaay ji moo la wax vérité bi. kay boo ma wax vérité bi moo gën a tax ma xam ci dara te loolu lu wér la lu dëggu la dañ ma ko nëbb ba heure bi mais loolu jarul ñu ma koy nëbb ba heure bi parce que magum dem ma laa te majeur naa war nañ ma koo mun a wax li xew moo gën ñuy indi ay jigéen ay xale ñu tiim ma di ma filmer di daw. léegi yow la moo tax nga ñëw Zik FM. ma damaa bëgg ma dimbale ñu sama doom yooyu ñu génne ko. parce que tam comme ay xale am na ci munoo ci dem fenn dama leen bëgg waa nit ñi ci boppam ñu wax ak ñoom ñu génne xale yooyu ñu ma xañ man defuma dara te amul leen lu ma leen di toppee nañ génnee xale yi te moom waa ji ci boppam mu faj ma ndax man yàqaluma ko leen mi ngi viwam mi ngi dund dundam. mais foo nekkoon ba heure bi loolu du ay wax man remarqué wu ma ñoom ñu yàgg remarqué ñoom waruñu waxuñu. waa ji moom waa rapport bi ci boppam moo lay reproché la yow fan nga nekkoon ba heure bi. waaw ak xaritu rapport am boobu ne léegi dama toog ba heure bi daal ba mu neex ma bëgg a ñëw bëgg a yàq vie rapport bi man xaw ma lan lay yàq ci vie rapport bi. dañ ma génneel samay xale. yow say doom rek ngay réclamer quoi. man samay doom laay réclamer. léegi yow kon ñaari côté yëpp fu mu nekk nii su ma la déggee da nga fa am problème. ñaari côté yëpp ay menaces de mort ak lu ne. rapport bi moom xaritu rapport bi moom menacé ci boppam la ma def. de la menacé de mort. damaa menacé ci boppam nee na ma bu fekkente da nga nar a yàq vie rapport bii man maa lay liquider ci boppam. liquider maanaam da lay rey. waaw. da la ko wax ba nga dégg. waaw. léegi nag ma ne ko yow génnal ci wax ji yow sa yoon nekku ci wax ji. génnal ci wax ji fekku la fi mu ne dinaa ko wax vérité bi yëpp ma ne ko loolu du yow yaa ko war a xam te loolu tam dëgg la du moom moo ko war a xam. léegi yow ñi nga nekkal nii est-ce que xam nañ problème bi. ñi ma nekkal nii sama côté yaay xamuñu ci dara. problème bi luus na luus ba nga xamante ne nii kenn mënu la cee wax leen man mii maa ci mën a xam dara ak ñoom ñooñu. yaay rapport boobu ak sama yaay ñoom ñoo mën a xool seen digganteeg yàlla xam na jafaloon nañ seen safara bu waruñu ko continuer di ko jafal. ndax lii man duma leen ko mos a baal ba ñuy sàngoo suuf duma leen ko mos a baal. sa kàddu gu mujj lan la. nañ ma lijjanti sama doom daal ñu xam ma.